وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن الذي جعل الصلاة الجمعة من أعظم أعياد الإسلام والجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما وزيادة 3 أيام وهي في حق الفقراء والمساكين بمنزلة حج بيت الله الحرام وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه له ولا نذير له ليس كمثله شيء وهو السميع البصير قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد لبيك اللهم لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة والملك لك لا شريك لك لبيك وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله بلغ رسالته وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله بالغمة أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي الذي زكى الله لسانه فقال وما ينطق عن الهوى وزكى بصره فقال ما زاق البصر وما طغى وزكى جليسه فقال علمه شديد القوى وزكى فؤاده فقال ما كذب الفؤاد ما رأى وزكى خلقه فقال وإنك لعلى خلق عظيم أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوتهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين أما بعد mbokk jullit ñi gannaaw bu ñu sant yàlla mi nga xam ne moo ñu digal invité ñu nañu am naa barab boo xam ne mooy sama néeg def naa ko rukkunu ponku ci loi bi ma leen jox ponk la ci war na obligatoire la ci jullit bu nekk mu ñëw visite ko benn yoon ci dundam loi bi ñu yàlla tëralal am na ci loo xam ne obligatoire la ci jullit bu ne képp koo xam ne wax nga ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah nga dem visite néeg boobu benn yoon ci sa dund benn yoon keroog bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allah qad kataba alaykum alhajja fa hajju yàlla farataal na ci yéen aj leen mooy gars yi mën a laaj rek benn waay jóg ne ko afi kulli aamin ya rasulullah ndax chaque année rek dañoo war a aji yonent bi noppi waxu dara mais booy wax sa kilifa bu noppee noppil mais waa ji continuer di insister di laaj affaire bi mu laajaat deuxième fois ne ko yaa prophète est-ce que aj bi ngi ñu wax nii année bu nekk dañoo war a dem yonent bi ba léegi noppi au lieu que mu noppi de muy wax rek moo tax noppi léegoo léegi wax la maanaam alquran islam dafa bëgg ku dégg waxut jàng rek ñëw rek tàllal mi laaj yu am na laaj yoo xam ne amul benn sens moo tax alquran wax na ne laa tasalu an ashya in tubda lakum tasukum bul jox ay question yoo xam ne bu ñu la tontoo rek mu ñu la problème ku toll ni prophète nga laaj ko benn yoon mu noppi nga laaj ko ñaari mu noppi mais nga noppi mu laaj ko ñetti yoon yonent bi ne ko pourtant su ma ne woon waaw rek mu war te du ngeen ko man su ma ne woon waaw rek mu nekk obligatoire at mu nekk te boobaa du ngeen ko man moo tax islam bi loi bi mu indi day sóoraale li nit ki man ak lim nit manut moo tax
waxtu woo gisee loo xam ne nit attunu ko rek jàngatal bu baax a baax parce que alquran moo ne yuridullahu bikumul yusra wala dama bëgg lu yomb pas lu yomb ni ngeen koy déggee maanaam loo xam ne du leen maanaam du jafe ci yéen du leen lottal islam du la en loo xam ne da nga koy en di daanu non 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 moo tax lu jafe rek nañ xool fu mu jógee te bëri na yu jafe léegi waaye nañ xool fu mu jógee waa ji ne yonent bi est-ce que année bu nekk yonent bi ne ko non non pourtant benn yoon rek la mais laaj nga ko laajaat ko mu noppil su ma taxawatee taxaw leen te su ma waxoon waaw rek mu war moo tax aj bi benn yoon la invitation boo xam ne benn yoon la mais liñ jàngoon ci aj mi bi passé ba léegi dañ koy répéter pour nga bàyyi xel yàlla discours bi ak respect bi ak yermaane bi mu ne la loolu yëpp nag obligatoire la waaye soo ko mënee invité naa la mooy mais soo ko mënee ini sataat muy ay mooy toujours loo xam ne ko war di baamu nit ñi bàyyi ko xel bu kenn teg nit lu mënut tabaski bii pourtant du farata tabaski bii am na ñoo xam ne fi mu ne ñu ngi stress am na ñoo xam ne sax nelawtuñ seen kër yi madame mi ngi naan la bu jënd xar te yëguma ko du sharia am na ñoo xam ne sax commencé nañoo plan fi mu ne ni ngi def pour am xar mi bu ci plan duggee du jëriñ de wa ma umiru illa li yaabudullah muxlisina lahu diin maanaam yàlla nee na liñ may jaamoo na sell bu ci waxi plan dugg bu ci wax bu leeru dugg parce que c'est intention mooy yàlla fay la parce que tabaski dafa màgg jaamu yàlla bu màgg la mais nag am na loo xam ne bu ci duggee dootu màgg de parce que yàlla nee na bëggewuma ko noonu yàlla moo ne la booy ñëw jaaral nii droite yow nga jaar gauche mais boo agsee doo dugg booy ñëw solal lii yow nga ñëw solo loolu doo dugg yàlla moo ne la xar mi mu néew mu bëri am nga ko amoo ko mais na leer rek benn feet nga jël sa bopp teg ci yow teg ci sa der 500000 sa sele 200000 la yàlla mu ne pourtant raafatan ibtadawaa maa katabna alayhim ñoo ko créé waaye man boolewuma ko ci loi bi teguma leen ko tabaski du farata maam rey xar bi du farata de ñi mu war sax mooy ñi aji ki nga xam ne dafa mélangé aj ak umra te foofu sa yàlla ne ko soo ko mënul ooral ma ñetti fan ci màkka boo retourné def ko 7 jours mu jeex muy 10 tilka asharatun kamila dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaram moo tax il faut ñu bàyyi xel loi bi ñu yàlla tëral est-ce que ñu ngi koy defee ni ko yàlla tëralee wala dem nañ ba dugal ci ñun suñ pexee bopp yokk ci loo xam ne xar mi ñu yokk xaraw te bokk ci lu tax dañ ko bàyyi ni mu juddoo rek parce que da lay indil solo yàlla ne loi bi li ngeen ci yokk rek mu ñu leen coono te coono boobu nag moom pourtant loolu yonent bi sallallahu ñëw pour dinde yàlla nee na yonent bi demal laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alay ma anitum bàyyil xel aay bi ma anitum xarisun aleykum ma anitum xam nga ci loo arab mooy coono yonent bi lan moo tax yàlla yónni la mu ne coono yi nit ñi nekkee ma dem taxaw temm pour mu avancer wu parce que ñi ngi teg seen bopp loo xam ne yàlla tegul leen ko mais ñàkk xam jaahiliya moo fi newoon réer googu nag mooy waral coono yu métti yi yàlla ne yonent bi demal xarisun aleykum ma anitum nga dem rek leen ma ñii jaamu yàlla yii nit ñii coono bi ñeen di teg nii man loolu taxul ma kéré leen demal nga dindi coono bi li ci bokkoon avancé ko am na yu bëri yoo xam ne sama loi bi yokku nañ ko ci sant ma ko Isa sant ma ko Ibrahima sant ma ko benn prophète waaye gars yi créé nañ ko ci yàlla ne yónni naa benn prophète boo xam ne moo yónnati bi su ñëwee dana effacé liñ dugaloon ci diine yi te bokku ci dana ñëw effacé ko indi benn téere boo xam ne loi bu mat la dana boole mbooleem loi yi ba pare beneen loi du ñëw ci gannaawam ba pare loi boobu dana dëppoo ak xeli doomu aadama ba pare dana respecté doomu aadama maa anitum harisun aleykum waaye lii lépp nag yow nga bëgg jël sa bopp teg loo xam ne yàlla teguloo ko di bind ay lettres yu amul benn signature ndax tabaski am na kër yoo xam ne dana yàqu ndax tabaski am na non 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 ad-diinu yusr laa yukallifu llahu nafsan xoolal alquran yi mu leeree nee na teguma kenn loo xam ne attanu ko laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha waaye complexe man kañ du ma yow am na ñu koy wax du ma yow xarit 200000 samay nawle laa nekk ci kër gi samay nawle laa nekk ci immeuble bi waaw buñ ñu suba la sangal xar mi nga teg ko fii pour ñu xam ne du ma moromi kenn ni ma toll ci village bi ni ma toll ci dëkk bi noo toll ci yàlla moo am solo du puukaree
lan yanaala llaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa li la alquran wax nee na soxlawuma ponkal mi soxlawu maa ngi soxla taqwa maa ngi soxla ragal yàlla bi maa ngi soxla noo def ba am xar mi walakin yanaaluhu taqwa moo tax ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xar la tabaskee ñu ne boo amee xar moo gën boo ko amul jëlal béy boo ko amul jëlal nag boo ko amul jëlal gëlëm boo demee sax ci beneen déggin ci réew arab bi ñoom nag la ñuy jël parce que dañ ñu wax ne nag moo gën a rëy parce que azimu la ñu wax bi zibin azim xam nga azim bu ñu ko waxee mooy lu màgg mais ci dégg ni Sénégal nee na yonent bi xar la tabaskee ñoom xar la ñuy jël mais boo demee ci yenn réew yi ñoom alquran ni ñu ko déggee ñoom bi zibin azim ñoom nag la ñuy jël ñoom mais nag li tax ñuy jël nag mooy pour ma ko partager pour pauvres yi mën a daggal ñi amul ñu am boo demoon ci benn dëkk ci àll bi tey ñëpp nekk pauvre boo reyee xar doo mën a daggal kenn xereñ bi foofu mooy nga rey nag gannaaw yow da ngaa yore dara nga xam ne boo reyee da nga mën a daggal 15 familles wala 20 familles ñoom ñëpp ñu am ndawal parce que charia bi nag solidarité moo tax solidarité moom moo reyee nag tey ci village bi mën naa daggal 15 familles wala 20 familles ñëpp am yàpp togg xale yi kontaan ñu ne xikma bi foofu mooy azimu daxayaakum kon reyal lu mag bi zibin azim la ñuy wax te nag moo gën a màgg xar waaye nag ci beneen xadis mu ne la gannaaw yonent bi moom nii la defoon yonent bi ñaari xar la tabaski ne bii pour man bii pour ki nga xam ne amul tabaski sama xeet ñu ne sib nañ wala bañ nañ xar moo xam ne rey mu dee reyit mu dee bu béjjën bi dagg ñu ne baaxut booy jënd moytul boobu bu fër baaxut bu fër baaxut parce que mais boo toogee ba si tabaski nga wax ko nit ki mu jënd ba pare nag da ngay wax nit ki gañ dafa sedd mu préparé yëre bu sedd dafa tàng mu préparé xar mi dañ laa wax ne la su fekkee da nga am benn xar ci kër gi ne xar mi yéene naa ko tabaskee lu dul tabaski daganum ci boo amee doom buñ ne suba la tabaski mënoo koo rey parce que wax nga ci ak yàlla ba pare yaa ko joxe woon de parce que yéene intention dafa garaaw de an niyatu alayha madar al amal ñu bëri ñu am problème seen yéene moo la indil problème jënd naa xar yéene naa xar bi ma tabaskee ko lu dul tabaski mënatoo ko cee def boo respecté sa borom bu la neexee na nga def li la neex maa waxoon waxeet mën naa nekk mais nag bokk ci respecté yàlla parce que islam dafay xool yàlla nee na noo jëflanteeg man yàlla déggu de waxu xamoo li ngay wax de samiu basiru wallahi loo wax mi ngi koy dégg loo def mi ngi koy gis sa imaan yegg na foofu wala yeggul foofu nag yéene dafa am solo gis nga ñu bëri ci yéene lañ daanoo dafa am ñaari jullit ñoo xam ne dañ doon xeex kenn ku ne jël jaase kenn ki rey morom mi ñu ñëw ci bi salaam ne ko waaw léegi lii nag mu ne ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm saaba yi ne ko mais Muhammad prophète attention yow kii rey nit jël jaase rey nit kii dee nga ñëw ñu ñëw pour ñu atteel ñu nga naan ñu ñoom ñaar ñëpp safara xoolaata li ngay wax kii jël jaase rey te yaa waxoon na rey baaxul yonent bi ne leen mais da ngeen def attention rek da ngeen ñëw di ma laaj keñ da ngeen may déglu ñu ne ko lan moo tax nga ne ñoom ñaar ñëpp safara lañ jëm parce que mu ne leen ki dee ti daf bëggoon a rey parce que moom it jël na jaase téye ida altaqa almuslimayni bi sayfayhima alqaatilu walmaqtul fi nnaar mu ne ñaari jullit buñ jàkkaarlooyee appartement wala ñu bokk kër kenn ku ne am intention pour lor sa morom mi ñoom ñaar ñëpp yàlla da leen di pine dama la firi la xadis bi ñaari jullit bu ñuy guerre di yéeneante kenn ku ne di yéene sa morom otoom yàqu kenn ku ne dem ci sëriñ naan ko liggéeyal ma diw mu dee kenn ku ne di yéene sa morom ñàkk posam ñu ngi am na ñu koy xeexante wallahi am na ñuy xeexante am na jullit ñoo xam ne ci xeex lañ dëkk fi ne nii diw na ñàkk posam diw na ñàkk posam sànnil ma lii ci oto diw sànnil ma nii ci poste diw nangam ak nangam na wàcc mu ne ñaari jullit bu ñuy xeex di xeexante mu ne ñoom ñaar ñëpp même pine la yàlla di pine parce que seen yéene yéene dafa garaw moo tax prisonniers yi biñ nekkee ci kër yontu bi sallallahu alayhi wasallam dem di xeexal yontu bi ñu jàpp leen dugal leen ci kaaf gi tëj amatuñ pexe guddi gi ñuy xalaat rek waaw ñun nu ñu def pour génn fii xam nga nit bu ñu ko tëjee amatoo pexe bu guddi jotee ñu indi la reer mënoo dem amoo téléphone boo waxee ñuy xalaat rek yàlla xëy na yontu bi ne ko yaa ayyuhan nabiyyu qul liman fi aydikum min al asra
in yaalamillahu fi qulubikum xayran yutikum xayran yàlla ne yonent bi waxal ñooñu ñu jàpp ba tëj leen ñi xalaat nu ñuy def pour génn wax leen ne yàlla nee na su xamee ne seen xol lu baax moo ci ne mu jox leen ko in yaalamillahu fi qulubikum xayran yutikum xayran laa ilaha illa allah in yaalamillahu yàlla nee na saa su ma xamee ne da ngaa yéene nit ñi am jàmm nga am jàmm wallahi saa su ma xamee ne da ngaa yéene ñëpp rey ñëpp am xar ma jox la nga am xar waaye diw moom yàlla bu moom xar ren waaw daf may fontoo yàlla bu moom xar ren ndax mu xuloo jabar ji rek sëy bi yàqu mu ne loolu moo ne sa xel mu ne yow doo am xar wala da nga am problème yàlla nee na xoolaatal sa xol li nga yéene nit ñi loolu la yàlla di jox moo tax ibrahima bi muy ñëw comme ni ñu ko jàngee woon ah wa inna min shiyaati ibrahim id jaa rabbahu bi qalbin salim ah ibrahima ne bi mu ñëwee yàlla ne ko loo indi mu ne ko sama xol rek la am te yow xam nga li ci ne waaye xol bi sell na affaire bi soo yéenewul bokkoog nit ñi doo ci am ndam de non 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 il faut nga pare partager pare ñëpp am yàlla ne ma may la boo téye réew mi kañ da ngay bëgg ñëpp jëriñu boo téye ministère bi da ngay bëgg ñëpp jëriñu boo nekkee député da ngay bëgg ñëpp jëriñu waaye bu fekkee da ngaa bëgg jël xéewal gi emele ko ci say famille emele ji ko say état mesure emele ko yow sa bopp kese yàlla mu ne man ma xañ la ko su ma wax nag de alquran la ñu ngi tëj xutba gi nga bàyyi sa xel dafa am ñoo xam ne dañoo bay tool bu mag jardin bu rëy mango am na orange am na banana am na lépp am na mais famille bi bay tool bi pauvres yi di romb di gis tool bi ndax dañu ne waaw tool bi kañ lañ koy góob pour ñu ñëw gars yi may ñu mujj gi nag dëkk bi yëpp di waxtaane tool bi pauvres yi kontaan parce que bu ñu romb tool bi xam nañ ne heure bu gars yi di ko jël dañuy ñëw taxaw ñu may leen pauvres yi tamit daal def benn association ne waaw ñun daal fi ne suñu yaakaar yëpp ñu ko teg ci tool bi mais ñu koy wax di ko wax ba famille tool bi dégg ko kon gars yi daal suñ tool bi lañ teg bët suñ tool bi daal lañ teg bët guddi jot nag ñoom ñëpp ñu dajee famille boobu def réunion bayatu ala niya dañoo fanaanoo yéene bi is aqsamu la yasrimunnaha musbihina wala yastasnun ñu ne fajar teel bu ñu julli fajar rek nañ ñëpp góob tool bi balaa 9h gars yi di ñëw di ñu ñaan is aqsamu bàyyi sa xel alquran de is aqsamu dañoo gëñ la yasrimunnaha danañ góob tool bi musbihin ci suba tel balaa pauvre yi jóg ñu dañuy fonto suñ tool bi ñu jël rek naan nangam ak naan duñ may kenn suba teel la ñuy jóg góob tool bi kenn du ci jëriñu ko du ñun baaxut de lekk yow kenn am yow kenn lekk yow daan yow kenn rek yàlla mu ne yéen daal pare wu leen a may kenn is aqsamu la yasrimunnaha musbihina wala yastasnuun fa taafa alayhim taifun min rabbika wa hum naimun yàlla bàyyi leen ba mu nelaw rek am lu wër tool bi yàq lépp lakk ko ba mu jeex tàkk fa lamma raawha qaalu inna la daaluuna bi ñu gisee tool bi ñu ne ñun dañoo réer biir suñ tool bi de fekk bi ñuy wax loolu am na ko waxoon ci ñoom ne leen te ngeen a bàyyi gars yi rek kenn ci ñoom ne leen waxoon naa leen alam aqul lakum law laa tusabbixuun qaalu subhaana rabbina inna kunna zalimin fa aqbala baaduhum ala baadin yatalaawamuun parce que ñoom li ñu waxoon mooy an laa yadxuluna al yawma alaykum miskin benn miskin dugg suñ tool bi tey islam bàyyi sa xel bu baax li nga yéene loolu la yàlla di jox gaa yaa ngi nii am nañ tool bu baax ñoo ko bay ñoo ko sonn mais li tax yàlla jël tool bi yàlla soxoru de mais lu tax mu lakk ko carrément ñu ñëw meññeen bi yëpp yàqu te yàlla xam nga bëggul yàq parce que yéene bi ñu amoon yéene bi dafa garaaw dëgg la ñoo ko moom tooñu kenn parce que ku àtte sa alal tooñoo mais pour islam di la jàngal rek ne la wa fii amwaalim xaqun ñu bëri gëmuñ ko yàlla ne alal ji miskin yi am nañ ci xaq wa fii amwaalim xaqun li saa'ili wal mahrum alquran na ko wax de yàlla nee na li ma la wërsëgal am na ñoo xam ne am nañ ci xaqa wallahi am nañ ci xaqa gis nga am na foo xam ne yonent bi daf ne yàlla def na ko xuz waxu ko nañ la jox daf na ko jëlal xuz min amwaalim sadaqa demal nga dugal sa loxo ci sa poche bi nga génnee xaalis jox gaa yi xuz mi xam nga xuz moom du demal ñu jox la xuz la wax dana ko jëlal bul xaar sax ñu jox la jëlal fii amwaalim ci seen alal yi waaye loo ci jël mu ne sarax xuz min amwaalim sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim wa salli alayhim inna salaataka sakunun lahum waaye nag léegi nag gaa yi xaalis bi ci compte bi rek dañ koy defal sa code wala ay carte yoo xam ne ba dañ koo génnee ñu jox la ko yàlla nee na su ma la joxee lu bëri rek dama laa joxe loo
soo ko téyee nag soo ko téyee nag du baax il faut nga faj soxla yi soxla kër gi soxla pauvre yi soxla ñi nga mën a faj defoo ko mu ne boo génnee léegi ma paanal oto bi Mercedes bees tàq ma paanal ko nga ko gisoo nga jënd beneen xaalis bi di wàññeeku mu ne loolu force la loolu dogal la way laa ma bàyyi la tuuti quelque temps rek ma jël sa bakkan beneen xale ñëw doonu alal ji nee na alal ji ñetti mbir rek lay xaar faj aajo bi wala ndogal ñëw forcément nga def ko garab bi mënoo koo ñàkk jënd ndax bët bi mooy métti force nga jënd ko wala boobu bi mooy métti il faut nga dem jox ko pharmacien bi mu ne am na beneen ndogal bu gën a garaaw mu ne olal bi même boo ko téye di ko xaar am na loo xam ne al foog dana ko jël ci yow mooy lan yàlla mu ne ma xëy jël bakkan bi beneen xale comme yow sa doom wala kenn ñëw toog sa place gérer alal bi mënatoo ci dara léegi nag borom xam mu ne mais fajal soxla bi fajal soxla kër gi soxna si lim soxla xale bi lim soxla li teew def ko calculation bi lan la mën nga ko def ko islam nee na loo mën tey defal tey loo mën tey defal tey parce que yonent bi salaam nee na ki gën ci yéen mooy ki gën ci njabootam mu ne wa ana xayrun li ahli yàlla ñu yàlla dimbale dégloo ñu islam diine ji du ay mokkal yu bëri de Baay Ñas nee na am na lu yàqu ci diine ji te sant waral na ko sëñ bee ko wax de nee na sant yàq na lu bëree bëri maa sant nii maa toll nii non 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 diine ji diine modeste la diine modeste yàlla nee na ku wàcce sa bopp yàlla yëkkati la moo tax discours bi njëkk a jàngal na lu bëree bëri yàlla moo la oo yàlla mi la bind waaye mu ne soo ko mënee waaye fu ne sëñ bee loolu bàyyi li ngay def gaaw boo nekkee tool mu ne bàyyi tool bi non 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 il faut maanaam yàlla ni mu jëflanteeg nit ñi am loo ci jàngee yow parce que bu dee pouvoir moo la ko ëpp bu dee wërsëgal moo la ëpp doole ci jàmm bi waaye toujours buy wax ak moom mi ngi xool lan moo arrangé jàmm bi moo tax il faut ñu xool lan moo arrangé nit ñi sa jëkkër la waaye bu ko teg lu mënut indil ma xarit 300000 foo ko teg indil ma xarit 300000 foo ko teg moo tax ñu bëree bëri famille moo la indil problème sama jëkkër nga waaye sa suma la dara de xam naa sa salaire soo ko amee baax na soo ko amut su guddi gi rek ma peese ñetti kilo xale yi neex na ñëw nax ñu jàllale ko mu jàll ñu ne kooku mën naa am njaboot gu barke kooku mën naa am maanaam tegul waa ji stress waaye bu ko jënd te yëguma ko charia bañ na ko islam nee na wa taawanu alal birri wa taqwa am na loo xam ne jigéen ñi rek ñoo ñu ci mën a jàppale dimbalante leen ci dëgg ak maanu nag ak atte bu wér borom xam-xam yi nee nañ mooy fondement yi réew nguur goo gis mu taxaw rek atte bi maanu na atte bi bu taxaw rek nit ñi mer atte bi su baaxul rek pauvre yi bu ñu meree rek xol yi commencé di la enal kii lii la ñu waxoon atte réew lépp jàmm ko yore jàmm nag ñi atte ñoo ko yore gardien buy liggéey police bu la tooñee léegi dugg commandant bi ne ko gannaaw mun xaw ma nu may ool ma wàcc loo koy ooyee preuve lañ la wax yow dañ laa wax connaissance yeeg ay sama bàjjal laak sama doom benn sëriñ mën naa toog ci saalam léegi ne la diw da may fonto am naa taalibi diw oo ko sëñ bee ko wax mooy lan sëñ bi dafa moom tribunal nañ génn ci affaire yooyu ba léegi mi ngi am nag Sénégal yi dañoo wax ne dañoo bëgg a nekk ci jàmm ku am sa alal yaa ko moom ku tooñut nañ la bàyyi ku sàcc ñu tëj la sëriñ bee oote mooy lan kuy jaay yàmba sëñ bi lu mu ci ootee kuy nax nit ñi di jël alali nit ñi di leen tricher di leen sàcc seen alal kooku sëriñ bi lan la ci ootee yooyu yëpp naqari na Sénégal yi te ñu ngi xaar commandant bala moo ootee dafa war a am preuve leer sàcc la ñuy woo wala ku def délit brigade de recherche buy oote kii recherche mooy ku sàcc koo dafa dem njaaxum waaye ku defu dara sama jabar la jotee am na fi sama nijaay moo oote xaw ma nu may def kii ci man lay liggéeyee loolu yëpp ay mbir la yoo xam ne atte bi moo ñu ñor ñun parce que atte bi mooy ndax ñu ne ci jàmm Sénégal yi tamit yeewu nañ de loo fi def wallahi ñu ngi koy xam nit ñi tamit dañoo waroon fit di wax lu ñuy ooyee ngay avalé mais buñ la ooyee waxal li xew nit ñi dafa am ñu bëri ñoo xam dañoo ragal affaire yi police buñ la ooyee rek nga avalé nit dafa am nu ñu koy ooyee kayit mu jaar ci chef de village nga xaar ñetti fan conseil avocat nangam ak nangam waaye Sénégal yu bëri dañoo am complexe borom tani bu ñu lii rek nga daw mais yaa ngi ci lu leer looy ragal boo nee ci jub looy ragal moo tax yàlla ñu yàlla dimbale ñu am ay nit ñoo xam ne dëgg-dëgg bu ñu leen joxee pouvoir danañ am yërmaane ci nit ñi commandant bu amee pouvoir dana xool ki muy woo boo solee dara
nit ñi dina bàyyi xel da nga xam ne wax dëgg yàlla lii war na ma wala waruma yàlla ñu yàlla dimbale ñu xam li ñu war ñu koy def yàlla ñu yàlla teg ci siraatal mustaqim maa ngi tëj xutba gi di wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na an nazafatu min al iman nee na set ci iman la bokk an nazafatu min al iman yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jugaan ci jàkka ji dafay raxas ay loxom parce que nuyu na ay nit moo tax ndigal yu bëree bëri day tege ci diine nee nañ bokk na ci li effacé bàkkaar nga romb ci mbedd mi gis benn tilim wala benn xeer boo xam ne mën naa gaañ nit nga toxal ko kon njiite réew bu diggeele lool mi ngi waxee alquran mi ngi waxee hadis ya allahu ya rabbi suñuy njiit yàlla nga leen may ndam suñuy njiit yàlla nga leen orienté yàlla buñ avalé yàlla buñ tiit ya allahu ya rabbi yaakaar yi ñu amoon suñu njiit yàlla bu mu tas yàlla dëggal yaakaar yi Sénégal yi am nañ yaakaar yàlla bu ko yàlla tas yàlla ñu yàlla def ay mbokk yoo xam ne dañuy bëggante dañuy yéeneante jàmm dañuy waxante jàmm di def jàmm yàlla mën na ko am na ko yàlla na ko def ya allahu ya rabbi ñu ngi ci weer yu màgg weeru aj weeru nangu ñaan weeru yoo xam ne yàlla moo invité nit ñi ya allah ñi war a dem yàlla nañ dem ci jàmm luñ fa ñaan yàlla na ko yàlla nangu te nañ ñaanal Sénégal yàlla nañ ñëw ci jàmm yàlla bu ci kenn wàññeeku yàlla bu ci kenn feebar yàlla bu ci kenn réer yàlla bu ci kenn am problème ya allah ya rabbi ñu ngi ci jumaa ji ci waxtu woo xam ne waxtu nangu ñaan la ñu ngi lay dénk suñu réew mi Sénégal suñu économie yàlla yokku yàlla gën a baax ya allah ya rabbi suñu xam-xam éducation yàlla na jëm ca kaw njàng mi yàlla na gën a baax yàlla bu mu jëm suuf yàlla na jëm kaw ya allah ya rabbi suñu sant yàlla nañu yombalal garab yi yombalal ñu machine yi yombalal ñu ay nit ñu baax ñoo xam ne danañ ko xam ya allah ya rabbi yàlla ñu dimbale ba la ñoo sonn ya allah ya rabbi yàlla ñu musal ñi nga xam ne dañuy wax te yàq rek moo leen tax a wax yàlla nga tëj seen lamiñ ya allah ya rabbi yàlla ñu ubbil gémmiñ yu baax yi ya allah ya rabbi yàlla ñu may barke ci suñuy njaboot ak ci suñuy liggéey ak ci lépp luñ dugg wax nañ ne barke du jëm waaye lu mu nekk ñi xam ko yàlla ñu yàlla barkeel wax nañu ajuma heure yi nangu ñu yàlla surtout fi imam bi di toogee na ngeen ñaan yàlla tóolu na yàlla dana ko nangu والفضيلة أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسي وسنى بالملائكة قدسي وسلس بالمؤمنين من جن وإنس وقال تشريفا لنبي وتكريما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر مقدار عظيم اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا اللهم صيبا نافعا اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال اللهم احفظ بلدنا السنغال وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين يا ربنا يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا فاقسم بالقهر من علينا جسرا ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا وهب لنا من أمرنا رشدا إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة. الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن بإسلامي وإيماني